kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. métit tam dafa may màndargam yenn saa yi day dem ba mel ni lu néewi waaw yenn saa yi day dem ba néewi waaye yenn saa yi dina métti rek fekk amul néewi amul dara waaw dina koy faral dina war a faral di demee noonu yenn saa yi métit bu déplacé wala bu jegeel ci kaw noonu ci kaw poj yi tuuti métit boobu mooy déplacé wàcc ba nit ki di ko sentir ci oom bi waaw yooyu yëpp rek ci màndarga yi la waaw bu ko defee am ñi nga xam ne di koy waral mooy seen ligament yi yooyu di doog caas moom mooy xëccu mooy mel ni lu xëccu noonu waaw loolu bokk na ci lépp li koy waral waaw yeneen anam nag xam naa ci gën a garaaw nag mooy xeetu damm it dina ko def waaw waaye foxoj tamit mi nga xam ne nit ki am na ko mën na ko waral mu jàpp oom bi mu def ko métitu oom am na li ñuy wax arthrose du genou mooy arthrose jàngoro yi arthrose nga xam ne dina jàpp tamit oom waaw gën na yëpp tamit ñi nga xam ne dañuy def sport yenn saa yi dañ ko jëlee ci xeetu mouvement yooyu ñuy def waaw waaye ñooñu amee jàngoro jooju ñu naan gut ñoom tamit métitu oom daf leen yàpp waaw yooyu yëpp rek ay anamam la ay màndargam la moom métitu oom bu defee ci wàllu yi nga xam ne baax na ci bi ci njëkk wutal xollitu pompiteer sooy tëdd guddi xollitu pompiteer nga wutaale band boobu ñuy wax bande velpo nag mooy bande boobu di am élastique xeetu bandage la bi am élastique am ne yenn saa yi sax boo ko dencee lu yàgg ba tilimee mën nga ko fóot weer ko utiliser ko waat moom mooy bande velpo ko defee nga wut xollitu pompiteer yi nga lal ko ci oom bi nga bande ko ba mu dëgër ñu takkal la ko noonu nga bàyyi mu fanaan ci ba suba teel nga doog koo tekki kooku daf ci am njëriñ lool mun na ko seral waaw boo amee lu mel ni iwilu tulu ko na nga ko ci forote kooku tamit mën na ci dara bu dee tamit lu mel ni sungufu ñàndam moo gën a jàppandi moo la gën a jege nga am ko nga jaxase ko lu mel ni karité ba mu jaxasoo ngay forote ci oom bi baax na ci lool boo ci mën a yokk tuuti xorom tamit waaw nga defaale ci xorom boo koy frotte moom tamit am na ci njëriñ lool waaye jinjeer bu tàngate bu dee tàmm nga di ko naan tamit mën na ci dara waaw da ngay tëcc jinjeer def sa kaas baxal ndox ba bax sotti ci bàyyi ba mu lugg nga naan lu mu bon nga def ko benn ba ñaari yoon ci bés bi incha allah mën na la jàppale ci wàllu métitu oom yooyu waaw yooyu yëpp daal benn bu ne rek boo koy def am na solo lu mel ni reenu gën gi dëkk boo ko amee nga boole ko reenu foofu benn bu ne boo ci amee takk nga baxal ko ci litre ndox ak genn wala ci ñaari litre ndox ba mu bax nga segg ko kaas bu mag suba ak ngoon ginnaaw boo lekkee kooku tamit am na solo lool ci wàllu méttitu oom waaw yooyu daal benn bu ne boo ci def rek incha allah mën na la jàppale ci xeet googu asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi.